ta'zimullah alayhi ci magal bi yalla magal sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ta'zizu ak ci ni nga xamé ni def lepp ci yalla muhammad yalla ci mom la ko sosé wa taqdiri ak natale bi yalla def ci yonenta bobu sayyidina muhammad wek bi mu ko wek وكل من تصفح كلام الله نيل كيب كو خامني وخي يالله سبحانه وتعالى سفنا لا تغا ستانتال كو تسدلوكو واو كيب كو خول خول وكو يالله نيل ديكو خول ديكو خولا وكتابا نيل اك تيرن بي ووحيا اك لي يالله وحي سيدنا محمد نيل لي مو وخ يوب نجي دغيسكو famana dahu qattun bi ismi neena yalla nak musul wo sayyidina muhammad ci turum nan ko muhammad neena diko sallal rek nan ko e muhammad yalla musu ko def wa inma neena li fi nek ya ayyuha nabi sukoy wo da ngay nan e yow yonit yalla muhammad ya ayyuha rasul neena yow mi ñu yoni wala yow li nga xamne dañ la di ya ayyuha muzammil yow mi nga xamne ya aji sangu ji yow mi nga xamne itam aji sangu ji manam bacc yow don sango ba mu joge ci daru shira yoy la ko yalla di woy ci mel non même ba mu ne muhammad neena même ba mu waxe sax muhammad daf ca tek rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolu tektel la neena lolu da fay tektel ne neena sayyidina muhammad neena yalla ci bopom musuko sallam ومما يدل على ذلك ايضا نانا لي تكتل تي لي واخ باتاي ربط ذكره تعالى نانا لي مو جيلي رك تاك تاك تورم نيكو تود كيغا خامني تورو يالا اك تورم بو بولين مانا يالا دا فا جيل تورم بولاك اك تورو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مو تاكلين جوكلين فلا يكاد يذكر الله لا ويذكر اسم النبي نينا كين مونت تورو يالله سبحانه وتعالى لودو كان تا بول تورو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي اي واي جولي لين دي بون باي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم لولو تا شاعر بي نينا لولو صاح موتاخ بن واي كات واخني nena lolou dana laj gessu kat yi dox nena ban way kat ban wax kat mo teunk kat yi ni ko ko wax man damay deg rek ndax da fay deg rek ñu ne ben wax kat moko wax ba legi ci borom xam xam waye ba legi ci borom bi xam xam yi nena deggul ku wax de kiko wax diwlu nena bi nga envoyé oustaz mohammed sek oustaz abdoulaye bakay nena ñu gëstul ko ban wax kat mo wax wax ji mu bëgg wax lan la wax nena limu wax nena damal ilah fasi ismu nabi nena damal ilah ismu nabi ila ismihi إذ قال نير إذ قال في الحمس المؤذن أشهد